xale yi yow est-ce que daan nga jënd fourniture sax yow buuba yow mii sa muñ gu yeggut gii sa dara leer ma xoolal ma Buuba Nduur rek ak muñam gu yeggut gii mu naan xale yi Viviane mosul maa xaat ci daraay xale yi yow buuba dafa doy waar nee na Viviane mosul maa xaat ci daraay xale yi yow buuba dafa doy waar nee na Viviane mosul maa xaat ci daraay xale yi yow est-ce que daan nga jënd fourniture sax yow buuba yow mii sa muñ gu yeggut gii sa dara leer ma goro bi moo leen fekk moo leen bett ñuy sim seen mari ngaaññi léegi goro bi nee na na fase doom ji na fase jabar ji parce que ni ñuy sëyee baax ni ñuy sëy xam nga kal ko pot ba léegi ci anam mu nekk parfois ñii ne la man su may ànd ak sama partenaire vraiment du ma yëg bànneex du ma yëg dara moom bu ci pare na ci keneen ki ne la man sama partenaire dafa yëg bànneex waaye daf may imposer lii ci biir sëy bi keneen ki ne la man sama partenaire daanaka du ma sax xool daf may négliger du genre yooyu yëpp am na ci. Et donc d'où la nécessité pour nous de discuter là-dessus parce que quand même c'est un sujet porteur. Il faut coder tes mots en français sinon ton live sera signalé tes invités aussi. Ne vous inquiétez pas, Inch'Allah, on va faire de notre mieux. Voilà. Donc Kourouma di la dalal ginnaaw bi nga dégloo démb suñu waxtaan wi bu baax a baax tey nan ngay tijjiwaate. maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi déglu ñu ngi seetaan dem ci vraiment am na solo da fekk ñun dañuy am kersa toujours ci waxtaan yi parce que ñun ñi xamuñu ko dañuy wax rek waaye suñu parents yi amul kenn ku ci toog ak ñun duñu wax ni man bokk te teel naa say lépp lu ma xam soit ci samay xarit wala samay mag ñoo may wax waaye maire yi duñu xam nga duñu waxtaan ak ñun ci mais nu mu tuddati am naa tamit kenn bu ma doon expliquer même affaire bi mu ne ma pour ma wax la ko pour ma jàllale la ko nga dégg ko mu ne ma nu mu mel ci jigéen noonu la mel si góor ndax moom dafa nekkante ak jëkkëram comprendre nga jëkkëram la daf koy defaral préliminaire yi comme ni ngeen koy waxee yëpp ipongaar yi lépp lu mu bëgg lu jëkkër ji lépp la nga xam day satisfaire ku jëkkër ji daf koy defal bien bon waaye bu pare ba nga xam ne jëkkër ji tranquille na bu pare ba nga xam ne moom retouram la ku jëkkër ji wax ko non dafa seexlu wala dara léegi bu même sax amul problème mais même bu nekkee ci kawam du jël temps 1 2 3 rek mu wàcc nee na mu di ko def lu yàgg léegi affaire dafa dem ba day metti naq bi léegi nag moom fa la jaaree commencé moom ci boppam di masturbé wu parce que nee na comme du yàgg ak moom te moom mu ngi koy satisfaire ci n'importe côté mais bu paree ba jëkkër ji satisfaire mu ngi satisfaire ku góor ki mais ku góor ki moom mënul dara quoi daanaka non du ko satisfaire du yàgg ci femme bi te aussi du ko satisfaire préliminaire lépp du ko te bu ko deful mu mere ko yow dangaa changé démb du nii nga ma def du démb nii nga ne wala bërki démb nii xam nga moom xoolul bokk keneen dafa égoïste quoi ma ne ko kooku dafa égoïste moom boppam rek lay seet lu ko neex rek lay xool mais seetul yow sa bëgg-bëgg bu la waxee bañal man de sama tontu laa ko wax xaw ma nag juum naa wala juum parce que tamit ñoom ñaar ñoo ko bokk ba moom dem na ba instant bi même bu tëddante bu paree bu ko defalee li mu bëgg yëpp dafay dem moom masturbé wu wala bu jëkkër ji xëyee dem liggéey day masturbé wu pour mën a satisfaire parce que dafa demoon ba affaire bi def ko biir buy métti xam nga ba ne ko yow yaa ngi koy satisfaire te moom mënu la satisfaire nee na moom loolu moo tax dafa chronique ci loolu te moom yor na jëkkëram donc masturbation lay mottali ko daal waaw moom lay mottali ko ndax bu génnee ci sëy bi seen waa kër seen papa situation yi demewuñu noonu xam na lu mu fay fekk moo tax mu sacrifier ba léegi bëgg toog foofu noonu ci sëy bi mais moom tam mu ngi dee leen dañuy wax jigéen ñi rek mais tamit góor ñi am nañ seen part de responsable. mais loolu est-ce que du yokk li nga xamante ni mooy phénomène lesbienne parce que dans ce cas de figure da ngay gis ne am na man jigéen ñoo xamante ni dégg naa leen ci yooyu noonu après lu ñuy mujjee def dañuy mujj dem di ànd ak seen yeneen moroomu jigéen yi di sëy ak ñoom di def ak ñoom yooyu noonu parce que justement bëgguñu ànd ak góor moroomu jigéen. waa gis nga te déggantewuñu moo ne man am naa sam benn xarit na la Espagne
premier jour mariage am ak jëkkëram ci la dégoûté jëkkëram ba ñoom ñaar ni ñu tasee. comment ça moom daf ko takk waaw daf ko takk mu dog fi 2 ans après mu dem bi mu demee ñu def seen mariage def yëpp premier jour bi mu ngi nekkante ak moom di préliminaire di def yëpp bi jëkkër ji pare def ko ne ko nga jéggal ma damay tudd yàlla nee na wax boobu da ko touché waaw kon ça veut dire que moom tam du tudd yàlla billaay wallaay carrément nee na fa la jaar am lu ko métti ba donc pour mu gën a leer ci ñi ñuy déglu tudd yàlla bi mooy ku jigéen ki defal na ko li nga xamante ni moom la ñuy wax ipongaari maanaam waaw li mu bëgg daal préliminaire yi comme góor ñi niñ ko bëggee voilà ku góor ki nag bañ après ginnaaw bi ñu ko defalee li ko neex ba pare moom bañ daal di jël làmminam peut-être teg ko ci awru ku jigéen ki defal ko moom tamit li mu bëgg bu ko defee moom li mu si gis noonu nee na dafay xaw a xaraam ci moom parce que làmmiñam day tudd yàlla. waaw te moom bëgg na ko defal. waaye moom mënu ko defal keneen parce que moom day tudd yàlla. ok. léegi nag loolu toor bi kan la ñun jigéen leen parce que chaque jour ñun ngeen di jox toor Mouhamed des fois dama lay bëgg a dóor ba sa bët bi dàbbaakuli parce que da ngay nekk ci ñun non. wuy ma bii beneen kaa la après ma bàyyi ñeneen ñu wax jëkkër ak jabar lañu. jëkkër ji day guddee day presque suba teel lay wàcc bu wàccee suba teel jabar ji fekk na moom dem na marché def yëpp di yoon dafa teel a wàcc ñëw nit ñi ñu ngi nelaw moom mu nekk ak jëkkëram defaral ko mu ndekki defaral ko lépp léegi nag xam naa ñoom ñaar ñoo am envie nekk ci mère bi dégg bruit wala mu xool ne heure bi ba léegi sama goro jugagul mu jékki-jékki juge néegam ñëw ubbi néegu goro bi bu mu ubbee néegu goro bi fekk doom ji ak goro bi ñu ngi ci nekk yaa ngi may léegi di siim seen mari ŋàññ léegi nag mère bi yuuxu nee na jabar ji doom ji na fase jabar ji parce que ni ñuy sëyee baaxul problème boobu instant bi mu ngi actuellement ma lay wax ni problème baa ngi daaf nee naa ko na waxante ak yow jox naa ko sa numéro téléphone xaw ma dina la woo xaw ma si goro bi moo leen fekk moo leen bett ñuy sim seen mari ngaañ léegi goro bi nee na fase doom ji na fase jabar ji parce que ni ñuy sëyee baaxu ñuy sëy xam nga kal ko pot ba léegi jëkkër ji dafa mu léegi goro bu réew la amee Moustapha léegi chéri dimbali leen ma mu ngi déglu émission bi nee na moom dafa jaaxle day tas te bëggul tas seen bëgg na jëkkër ñoom ñaar bëggante nañ goro bi nag nee na xale bi duggaat ci kër gi parce que ni ñuy sëyee baaxul mooy loolu appartement dem ak jëkkëram simplement waaye déedéet mairie dañu compliqué benn ci sama yaay néegu jàmm te fëggoo nan ngay def néegu jàmm te fëggoo man mairie daal bari na de kersa sax weesuwul ñaari nit yu nekk néeg du privé ngay dugg ci néeg bi te fëggoo pour lan la loolu yéen góor yi boo fëggee xanaa di nga xaar ñu ne la entrée lu mu gis moo ko teg boppam góor ñi seen yaay yi dañ leen di fiire ak seen jabar yi Moustapha seen yaay yi dañ leen di fiire ak seen jabar yow tey ji dama koy jël par exemple ci man amul gaa mais tey ji man sama jëkkër sama yaay day d'accord ku góor ki yóbbu ma de waaye moom d'accordul moom doomam yóbbu ki yoom danaan déedéet boo yóbbu bu fi yóbbu sa jabar yóbbul sa rak pourquoi parce que kii day sëy ci kër gi Donna ñu ngi lay nuyu bu baax xam nga parce que kii day sëy ci kër gi mairie am na du ñëpp mais am na yoo xam dañu compliqué yow tey ji sa doom bëgg na yóbbu jabaram nga ne ko déedéet bul yóbbu sa jabar yóbbul sa rak te sa doom bu demee sëyi kër jàmbur bëgg nga jëkkëram yóbbu ko Europe nañ waxante dëgg vraiment doy na waar côté boobu noonu loolu léegi Mouhamed ci la mu ngi lay déglu léegi amal loo ko wax nee na bëggul tas te bëgg na jëkkër tam bëgg na ko waaye seen yaay moo leen sonal nan lay def ok donc kooku li nga xamante ni nii moom lay def mooy déjà vraiment vous abordez des sujets qui me sont inconnus et on apprend avec surprise merci à vous merci grand Donna merci beaucoup aussi à vous femme boobu noonu si boppam moom moo war a xam ni moom moo toll ci sëy mère bi jamonoom weesu na fexe mook jëkkëram ñu génn kër googu noonu bu fekkente ni kër famille la ñu dem louer feneen bu dul loolu
na jël ay mesure am caractère ba pare wax jëkkër ji li mën a nekk moom tasul tasaanewul bëgg na jëkkër ji bëgg na ko maire yi seen wàllu wéy na donc na am caractère bi nga xamante ni moom moo war pour que mu mën a téye jëkkëram parce que nag jëkkër yombul ci dëkk bi jamono bi mu may dégg jox naa ko sa c'est bon nee naa ko mu numéro ok moo contacté dina gën a waxtaan incha allah ma gën a comprendre Tifa Diallo ñu ngi lay nuyu. waaw asalaamaaleykum la famille maa ngi leen di nuyu di leen ziar nam leen lu bëri tay maa ngi ci tali bi rek di daw maa ngi jégalu démb suivre naa leen au maximum dama nekkoon en déplacement professionnel donc moo taxoon mënuma woon dugg mais damaa réer ba waxtaan bi ma xool mais kii dugg léegi Kourouan sa xarit bi am problème juste parenthèse là parce que je pense que bokkul ci sujet bi juste parenthèse la ay nu muy sëy ak jëkkëram nu mu dul sëy ak jëkkëram déjà ñàkk kersa weesuwul nit nekk ci chambre à coucher nga fay dugg te fëggoo ba ñu ne la entrée benn ñaar en fait ci li ñu wax ci diine bi ci l'islam à part sëy ak sa soxna ci ginnaaw maanaam fi muy demee toilette loolu képp moo araam ci sëy képp leneen li ci des noo ko defee baax na yow l'essentiel mooy yéen ñaar ñëpp na ngeen ci gis seen bopp et puis na leen satisfaire point barre su tasee sëyam nag parce que goro bi da ko daane jëkkëram nangam jëkkër ji ñàkk fayda su ko fasee na jéem a lijjanti sëyam boobu noonu na toog ak jabar goro bi expliqué ko déjà chambre à coucher kenn du ci duggee noonu benn ñaar jëkkër ji sax moo war a jël ay responsabilité non jëkkër ji moo war a jël ay responsabilité mère sama jabar nu ma koy laalee du sa problème wax dëgg yàlla du sa problème sama jabar la su ma neexee ma jëlee ko nu mu ma neexee ñoom ñaar ñëpp saa da leen neex moo tax mère bi na lijjanti boppam te bu bañ a lijjanti certainement nag dafa am problème de libido su xoolee ba xool nañ ma baal nag li ci des mooy Sénégal man li ma war a wax ci 2 jours yi ngeen wax ni yëpp daa bëri sax Sénégal xam nga ban problème lañ am ci jeunes yi mooy dañoo teel a foofoo taat ngeen baal ma ci kàddu yi jeunes yi dañoo teel a am accès ci ay film pornographie et je parle des 10, 12, 13, 14 ans bu ñu demee ba nekk ba am 14, 15 ans moom ay expert lañ ci te man loolu daf ma sax yéem daf ma jaaxal et ça me fait peur parce que dama am doom bu góor am doom bu jigéen man pratiquement sama doom bu góor bi Zena la guerrière la ma tuddee man à tout moment je débarque pour vérifier ngay wax donc du coup ça fait peur ça fait très peur nouvelle génération bi accès bi ñu am ci internet mais accès facilité internet bi ñu am en fait loolu mooy suñu problème te parents yi des fois duñu xalaata ci seen téléphone doom yi duñu xalaata def ay contrôle parental et c'est quelque chose de très important il faut que ñuy def contrôle parental baal leen ma de gannaaw doo avancer tuuti rek nga baal ma tuuti rek voilà merci allo ngeen baal ma de dama nekk ci circulation bi parents yi duñu xalaata def ay contrôle surprise ci seen téléphone doom yi gis nga xale fii ak xam na ne yaa ngi koy vérifier am na yu bëri yoo xam ne du ci dem gis nga xale su fekkee ne xam na ne yaayam mii nandite la li muy def nii moo ko ci jiitu am na yu bëri da koy ragal a def ba pare ñu toog di waxtaan ak suñu doom yi démb dafa am kenn ku wax lu ma touché mooy cas de viol bi xale nga yóbbu ko vacances fenn mu ñëwaat première chose booy def mooy déjà di nga ko seetlu di nga ko xool di nga ko seetlu di nga seetlu ay silibam di nga mu dëkk ak yow sax de manière générale da nga ko war a def de manière générale da nga ko war a def di seetlu sa doom parce que changement am na loo xamante ne xale bu ko xamul su ko defee rek changement bi day flagrant en fait surtout ñun jigéen ñi mais dañu bàyyi suñu loxo ci loolu ci seetlu bi man je me rappelle ngeen baal ma sama maam dafa ma daan yónni bu ma demee ñëwaat war na Serigne Babacar Sy daf may xeeñcu man j'avais jamais compris ça bien plus tard laay doog a comprendre lu tax sama maam di ma xeeñcu en fait bien plus tard des années après laay doog a comprendre loolu tellement ma grand-mère me faisait peur man foowum taat musuma ko foo man daf ma ne carrément boo koy def di dee te dee laa gënoon ragal c'est que
que dañu doon yar ci benn manière boo xamante ne yar bu intelligent lañ ñu doon yar te duñ ñu traumatiser. waaw maa ngi jégalu bu baax ci bruit bi xam naa après su ma taxawee dinaa reprendre ok ça marche. ça marche maa ngi taxaw dëgg la gis ne bi ma nekkee xale sama yaay xam nga lay wax boo jegee góor rek biir nga pour man même boo ko jegee sax dëggantaan da ngay ëmb. mais nag il faut faire très attention parce que monde bi ñu nekk boo waxee loolu sa doom mu génn ci biti am na keneen ku ko mën a jàngal leneen donc il faut faire face à la réalité mais surtout aujourd'hui xale bi nga xamante ni am na 12 ans il faudra le comparer avec mag bi nga xamante ne ni am na 18 ans au temps ay jamono. tu vois ce que je veux dire parce que tey même boo demee CM2 ay ponkal nga fa daan gis CM2. ngan di goro gayaar boo leen ko daan dégg goro gayaar CM2 mais aujourd'hui CM2 ay xale yu ndaw ñoo fa nekk mais macha allah seen bopp yi tu vois donc capacité nu mu tudd ci àdduna buy dox dafay am lu bëri lu muy yóbbaale maanaam ki nga xamante ne nii dafa nekkoon ci époque ba la il lui fallait mu dund benn nangami at pour mu xam yenn yi ki nga xamante ni dafa nekk ci époque bii nii nga xamante ne àdduna bi avancé na ba toll fii nii donc. tey il lui faut tuuti ay weer wala nangam pour mu xam lu bare donc du benn. moo tax tey sunu. da ngay gis góor yu bari yu ñëw Europe xale wala mag sax. ñëw Europe fii changé topp tubaab bi mel ni dof balaa mu koy xam c'est trop tard parce que xam nga lan la am na ñu bari ñaa nga xam ne boo déggee may wax ne neexaayu jigéen de trop bu ñu ñëwee fii dañ koy xam nga lu tax parce que boo ne Europe. am jigéen moo gën a gaaw am loo lekk tubaab te tubaab dafa jonge dafa caga bu fekkee ne loolu mosoo ko dund Sénégal yow dëgg la xam nga rapport sexuel mais am na yaa nga xam ne mosoo koo dund boo ñëwee fii boo jiitoo ci tubaab boobu da ngay perte sa bopp da nga naan jigéen Sénégal xamul dara léegi bu ko defee nga topp tubaab bi di kalang-kalangi bu ñu utiliser la ba nga varié nga naan tubaab bi baaxul fekk na yow yaa ko def sa bopp ñu bëri ñu ngi ñëw fii